asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. di sant sama mbokk moo xam ne mi yónnee na ma vocal di ma wax ne ma li mu jàpp moom ne mooy li gën. di ko sant it ñeneen ñoo xam ne xëy na ñoo bokk xalaat ak kooku. nee na daal tontu gi nga xam ne moom la ñuy faral di tontu ñenn ñi ñoom daal dañu jàpp ne dañuy war a wéy suñu yoon rek te bañ a leen a déglu. dégg naa wolof di wax naan mbott yi nga ngoog ci nawet yépp ku bëgg tontu leen soo moytul sab tool booy. loolu dëgg la waaye nag na ngeen bàyyi xel ci ne réew mi ñu nekk daal réewum nappaate la. nappaate bi mooy boo waxee dara te arrangé wu leen ñu daal lay defal benn genre xaw ma 72 heures wala 24 heures xaw ma 48 heures lañ koy tuddee. di la xas di la tànc di la partager di la vilipender. boobu façon la ñuy def pour nga mën a patt noppi wala nga génn naan maa ngi jéggalu na ma wax dëgg yàlla damaa juum dama. parce que noonu la ñuy fonctionner. ni ñuy fonctionner mooy dañ lay xoqatal bëgg laa jàpp otage. léeg-léeg ñiy dégloo loolu mën na leen a influencer moo tax faaw ñuy tontu léeg-léeg du ñëpp nag du fépp du lépp. li ma leen ci jox misaal rek am na koo xam ne kii Abdou Diop la tudd Afrique du Sud la nekk tey jii yónnee na ma message du ñàkk dana dégg sama kàddu yi du ma ci yokk du ma ci wàññi. nit koo xam ne kii nuyoowoo loolu mooy ak yiwadi weesuwul nee na moom ahlu sunna la bokk. sunna moo sonn ci réew mi. nee na ma ngay xas waa suufiya lay xas waa ahlu tasawuf wala bokk sufiyanke man mii daal di ne may jël dugal ma ca biir. waaw di def la défendre ahlu suuf parce que tout simplement wax naa ci waxi Mor Kébé ba nee na ma ngay wax sax baat bu ma kii naan catu. effectivement gëmoo cat gëm naa ko booba nag ba ma koy wax sax parenthèse la woon kaf nii rek ci waaye ku ne xam na ne man gëmuma lu may wàññi lu dul lu jóge ci suñu boroom. seen problème yooyu ngeen nekk nag da ngeen koy gérer ci seen biir ay affaire sunnaak suufiyaak kooku man sama yoon nekku ci. ahlu sunnaak ahlu suufiya man da ngeen ma xaloon a boole ci ahlu leneen loo xam ne nag léeg-léeg nit ñi dañuy prêcher le faux pour connaître le vrai nga nekk fa naan duma bii wala duma baa wala duma bële déedéet duma ko nangu kenn laa dul wax la ma doon. li wér daal mooy kenn ku ci ne la nga ne banaa la ca. boo tuddul réew mi tuddoo diine ji tuddoo valeur yi sama yoon nekkul ci yow. fanaanil arasak damaa dekkal nit mu dee mu dekk yooyu yëpp sama yoon nekku ci. sama yoon nekku ci li ma toppatoo daal mooy man jullit laa ci réew mi laa juddoo yaroo fi màgge fi samay bokk fi ne ñii bokk fee ñii bokk fee ñii bokk fa ca des. ma am ci sax ay wëllëree ki ay xarita ki am di jàmm am ciy dëkkandoo kon côté boobu duma ci am problème ak kenn ku ci ne la nga nekk li feek laaloo ñett yi may faral di tudd sama làmmiñ sama yoon nekkul ca la nga ne. del xaacoo ko werd ka jëllu jalaañoog takk say baas ak fanaan sama yoon nekkul ci loolu. man je n'ai plus rien à prouver. li ma doon ak ki ma doon ku déglu samay bande diirub juróom ñett ba fukki at yi passé 1500 vidéos man maay vaar sama bopp. kenn doo fekk ci sama vidéo lu ma waxoon daaw mu dañ ren parce que pas-pas bi benn la du changer. dafa yàgg ci sama xol bi. loolu nag moo tax ma bëggoon mu leer rek. ñoppal naa sax mbir ma dama ko daal di yónnee ñaari tontu bloqué. tontu yi ma ko yónni itam mooy la mu wax ca laa tontu rek ak ñu mel na moom it ñu koy bëgg a def ak ña ko defoon ñu bokk benn muy mbir mi. sama yoon nekkul ci seeni pas-pas li wër daal mooy Mor Kébé li mu wax moom wérul rafetul yiwul laa wax ci ay jullit te loolu mooy sama position te du changer
du changer su fekkee ne waxante rek la bala may tëj sax buntu boobu ay bind ngi fi ay nit bind ko xas ci ay nit tuumaal leen fi takfiir leen fi ay bind ñi ngi fi ba tey te ki nga xam ne moo ko bindoon ba tey weddeegul parce que amul lu mu weddee mbind du effacé wu mbind du effacé wu li may wax nag du lu ma dégg ay nit di ko wax de déedéet téere ñaari xaaj yaa ngi fii ci sama ginnaaw loolu ñu ciy wax fu ñu ko waxee rek dem naa ubbi toppaat fu ñu waxee rek dem naa ubbi toppaat page sàngam numéro sàngam bu leen fontoo nit ñi bu ko defee nag ñu ñëw ci ku ñuy wax Tonz defe naa Tonz lañ koy wax danay faral di gis ci ay vidéo am léeg-léeg mu wax lu am njëriñ léeg-léeg mu wax it loo xam ni jàpp naa ne du noona rafetul musuma dugg ci ay waxam fan yee ci ginnaaw gis naa ko muy woote di maye xaalis ay nit ñu nekk ci ay situation ma rafetlu ko lool itam nag parce que man képp ku am yërmande ci jaamu yàlla yi ci seeni tiis ak seeni naqar ak seeni njàqare la nga leen di defal day mel ne ci sama poche bi lay génnee waaye li nga xam ne moom laa koy conseiller daal mooy na gën a rafetal kàddu yi nga gën a rafetal kàddu yi parce que li muy wax ay nit a koy dégg yoo xam ni ay moroomi baayam lañ ay nijaayam ay magam waaye li ci gën a amati solo mooy jullit soo considéré sa bopp jullit da ngay moytu di génnee kàddu yu ñaaw yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na wala sib na koo xam ni kii dafa ñaawu làmmiñ dégg naa ci ñaar wala ñetti vidéo yoo xam ne yi dama doon xool rek yem ci ay xale nga woo leen di leen war a dimbali di leen saaga di leen yàq lu mel na xeme la ngay bëgg a def da daal di yàqu kii nee na ko sama baay dafa gaañu mu ne ko sa baay gaañuwul ma ngay taxawaaloo sama yaay dafa gaañu loolu jàpp naa ne daal mi ngi yàq lu baax loo doon def su ma sañoon nga gën a continuer waddu say kàddu li ngay dimbalee ay nit nga dimbalee leen ko loo gis ci lu ñaaw te nga war ko dénoncer nga dénoncer ko te moytu itam stigmatisation aw askan wala aw xeet nga jël leen joxañ leen baaram te mu am ci askan woowu ak xeet woowu ñoo xam ne ñii ñooñu ngay tudd laalew ñoog ñoom ci jikko yàlla ñoog ñoom ci melokaan loolu rafetul yiwul musuma wax ci say wax nag waaye tey moom mënuma ci woon a noppi di la ko laajee biir rek fi ñuy daaneel suñu kàddu mooy demu Ousmane Sonko ci Chine Ousmane Sonko tukki bi bari na am njaay indi yóbbu yéen seen diggante la nag njaayee nag njóobeen ñii naan jaadu na ñii naan jaaduwul ñii naan am na njëriñ ñii naan amul njëriñ ku ne di ci wax gis naa ci ay vidéo yu bare de part et d'autre mu mel na de part et d'autre itam am na tuuti lu manqué objectivité parce que la mu doon doxi li ngay war a jëkk a wax mooy ndax jaadu na ñu ne waaw jaadu na ndax mën naa am njëriñ ñu ne waaw mën na am njëriñ man mii waxoon naa fi ci ginnaaw waxi jet privé bi weesu na loolu duma ko waxati la ma ca wax ku ko jàpp doy na ku ci jàpp li tam xam ni jàppoo ci waaye li am solo mooy comme mënta ñàkk dem na fexe na pexe yu ko yóbbu ñu seet ne délégation bi mu àndal ñoom ñëpp xëy na bu ñu fayoon billet ya ci ànd ak kookoon détail boobu du ma ci taxaw bu fekkoon ne dafa demoon foofa rek moom en tant que premier ministre fekki fa doomi Sénégal yi nga xam ne yii ñoom ñooy doomi Sénégal yu fa nekk yu bare lool nag xool wala boog doomi Sénégal yooyu liggéey ya ñu fay defi loola su boobaa ëpp naa xeeb te nag li nga xam ne moom la wax ci gémmiñam ma dégg ko ak li nga xam ne yenn vidéo yi wane mooy lu mu gàtt gisante na ak président réew ma kon kay loolu wax dëgg yàlla fa la njëriñ yem te Chine fi ñu toll nii ci naw lay Amérique la ak yeneen réew yi nga xam ne ñoom ñoo jiite àddina tey kon su fa demee gisanteeg président ba lu mu gàtt dana am lu ca xew dana am lu ca xew bu fekkee ne tey jii lam fa defi mën naa jur ay milliards buñ ca defee ay millions it su boobaa deesul wax dara ndax nag bala ngaa am omelette da ngay tojub nen kon
ñi nga xam ne ñoom ñoo ne tukki bi ba am na njëriñ dañ ko doon wodde ay kàddu yoo xam ne yi moo gën a am njëriñ maanaam ma nekk ci ay détails moom daal kilifa la moom moo topp ci njiitum réew mi ginnaaw peut-être assemblée te moom la mu taxawee sax bokkul ak la président assemblée taxawee kon kooku tukkeem dem ca Chine di réew mu toll noonu wër faa defi lam fay defi na mu toll kooku warutoon a am benn problème buñ ci ñoddi di jëme fee ak di jëme fa ca des li ci des mooy la suite fii ak déwén ñu xam tukkib kii finam bi Chine bi lan la jur ginnaaw ba ndax nag buñ ci jógee daw ñaari weer ñetti weer ñu gis ay investisseurs ñoo xam dañoo am lu ñu mën di ñëw ci Chine wala boog mu am ay contrat yu mu fa signé ak ay bërëb bu ñu ko xeeb ndax contrat buy jur ñaar ba ñett ba ñeent ba juróomi milliards ëpp naa xeeb ndax loola mën na am fu mu féete si ci biir réew mi école yaa ngi nii ràpp hôpital yaa ngi nii ràpp centre de santé yi noonu mbay mi ba tey mi ngi soox machines yi nga xam ne ba tey ñi ngi bayee mbaam ci Sénégal gii kon loola bu demee am lu mu fa mën a lijjanti loolu baax na ëpp naa xeeb waaye nag nii la ay jëf yoo xam ne yi jëf yooyu ak yow xamagoo lan lay war a mën a jur loolu itam jàpp naa ne bokkul ci opposition boo xam ne bii opposition bu objective danañ ci dellu siwaat nag incha allah boo xamee ne war nañu dem ba xool ci bilan ginnaaw bu demee ba dellu si ak la fa xew ak nam fa xewee yooyu buñ ko toppee ñun dañ ci mën a wax loo xam ne lii loolee la ñu gëm ne noonu la mbir ya mujje bu ko defee ñu yemale suñu kàddu fii ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu